ne lii defar sa xol nag lu mu mën a doon rek jëf lay doon joo xam ni joo saxal lay doon def benn yoon mbir rek ba déwén wala ba ëllëgati loolu tax mu def ci sa xol dara lii def ci sa xol dara luy sax lay doon ak lu mu néew néew ak lu mu tuuti tuuti soo saxalee bis bu set nga seet xasida jaawatu masalan wala ahmadu muxniyan xasida gàtt la nga jàng ko wenn yoon te sellal bi te saxal ko bis bu ne moo gën fuuf nga xëy suuf benn bis jàng téeméeri junni manaaxib ak nangam yoo xam ne ci benn bis ba nga ko defee bu déwénee nga koy defaat kon mbir lu mu tuuti tuuti te sax si mbir wax ne moo ëpp solo moo gën a mën a raxas xol mu gën a mën a defar ruuxu nit ki ci li nga xam ne saxul ndax dañ koy misaal ci am ndox ab robinet tey boo ko ubbee ndox mi sotteendoo du def ci xeer yam dendal dara du def benn jeexit waaye soo ko bàyyee muy toq par benn diir su néew nga gis mu def jeexit ci doj wi nga xam ne moom lay sotti noonu yi nag la jëf yu baax yi yam lu mu tuuti tuuti soo ko saxalee rek bu yàggee nga gis mu def jeexit yu rëy ci sa xol sëñ bi wax ne bu loolu weesoo li gën ci jëf yi mooy loo xam daal diis ci sa bakkan wa kullu baa ala nufuusi taqula ka mithlil faaqi li shaxsin baqila